nee na ba sëñ Fallou du nit. sama waa ji. ba sëñ Fallou di demee Makka. bañ duggee ci bateau ba tollu Marseille. daa bind Cheikh Ibrahima lettre dépêche. ne ko daa am lu ma gis fii bëgg koo fàggu. bëgg nga yónnee ma alal ju ma ko jënde sëñ Fallou. Cheikh Ibrahima gis nga reçu yi mu ko jënde woon mi ngi fi ba tey. reçu yi mu yónnee woon xaalis. sëñ Fallou bindal ko ca ne ko ku bëggi tool nga waaye dinaa la ci fàggul dootoo tàggoog nawetu barke. nawet gi day fàggul naa la ko ci àddiya ji. nawet day tàmbali Cheikh Ndigal nee na mu ngi taw nii actuellement. dégg naa mu ngi taw nii ci bi nga duggee ci ndox mi rek la taw bi sóob ndox maa ngay dal ca Lougaloo. loolu de ci bi nga tollee ci partie bi rek ndox maa ngay taw ca Lougaloo. Cheikh Ibra bokk ci. faggu Baye Ndiaga. waaw Baye Ndiaga. ñun de yaa ngi ñuy bëgg a rey. comme nag yaa ngi ñuy bëgg a rey. te fi mu ne attanatuñu émission bi. dama bëggoon xëj na pause bi sax dina metti waaye